mbokk yi tey na téere bu ñu fas yéenee waxtaanee ginnaaw gañ leen nuyoo mooy téere bu ñuy wax kaashiful xammi wal xamaamati an xayaati cheikh abi naama ki ko bind mooy sëriñ Mouhamed Bouna Kunta mi gën ci àddina ci 1914 wuyu boromam subhaanahu wa taala ci 1984. téere bi nag daf ko bind ci maamam ji nga xam ni moom moo ñëw kajoor ci 1800 di cheikh Bounama radiyallahu anhu. mu tàmbalee na ci téere bi ci cheikh Bounama Thani mu cheikh Bounama bi nga xam ne moo ganee ci àddina fële ca Algérie ci atum junni ak ñaar téeméer ci gàddaay ga mu dëppook atum nasaraan ci 1780 anam junni ak juróom-ñaar téeméeri at ak juróom-ñett fukk ci zaawiye maamam bi nga xam ne mooy cheikh Bounama al Jadd ci gox ga ñuy wax Aqbil nekk ca région bu ñu wax Adrar. ci la tàmbalee yéeg na ba ci maamam yi ba ci Uqba ibnu saxaaba bi mag bi nga xam ne mooy Uqba ibnu Naafi radiyallahu anhu. noonu it ba ci cheikh Ahmedul Bekkaay ak ñetti doomam ya di cheikh Sidi Amar cheikh Sidi Mouhamadul Kunti Saxiir ak alhaaji Boubacar. naka noonu it la tudd it ki nga xamante ne mooy Muhammad ibnu Abdul Karim al Maghili ak Abdurahman Suyuti ak la dox seen diggante ba ni ñu jotee tamit tariqa bi ak la branche boobu lawee ba ci cheikh Abdou Khadir Jeyli radiyallahu anhu. naka noonu it tamit tudd na nasabam ci wàllu yaayam bi nga xam ne mooy mumina ba ci ki nga xamante ne mooy cheikh Abdou Khadir Jilaani radiyallahu anhu. sëriñ bi continué téere bi taxaw tamit ci cheikh Sid Muxtaar al Kunti mi nga xam ni moom moo yar maam ji di cheikh Bounama jàngal ko mboolem xeetu xam-xamu diine yi ba pare na joxoñ ko fi nga xamante ne moom mooy Sénégal cheikh Bounama ci la ñëw indi na ci. waaye foofu day am taxaw bu ndaw bu ñuy def ci ñëw bi nga xam ni cheikh Bounama ñëw na ko mën nañ ko tuddee gàddaay bi nga xam ne cheikh Bounama def na ko. ñu baree bari na gàddaay nañu dem ci ay dëkk ngir rawale seen diine ngir dugal nit ñi ci lislaam ba xataa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye ci anam bu ko cheikh Bounama defee yombul nga gis nit mu def ko ci melokaan boobu bu nekkee am na sax ci histoire. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii na buñ koy wax du dañoo gis ni dañoo jàpp ni moo gën yonent bi wala dañ koy natable ki nga xam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam déet. cheikh Bounama li mu def lépp pour am ngërëmalu yàlla subhanahu wa taala ak ngërëmalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon loolu na leen. yonent bi ba muy gàddaay di jóge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at ya mu amoon cheikh Bounama amu ko moom moo ëppoon cheikh Bounama ay at. beneen bi fa mu demoon diggante Makka ak Medina moom moo gën a jege diggante Algérie ak Kajoor bi nga xam ne moom la cheikh Bounama jóge woon. yonent bi ba muy dem Medina ca ñamu doom dem ay naar lañu ak i mbokkam te it la ñuy làq di arab ba ñuy làq moom dégg na ko mook ñoom ñoo bokk di làq doo arab boobu. cheikh Bounama fa mu ñëw déggul seen làq dégguñu làqam. yonent bi alayhi salaatu salaam ñu ngi ko doon teeru yàqamte ak ñëwam ba saa yu nekk ñoo ngi yëg ca taatu tàndarma yi di séentu yonent bi ba xam yegsi na wala yegsiwul. cheikh Bounama radiyallahu anhu loolu amu ko xamuñu ko woon sax. yonent bi alayhi salaatu salaam li tax ñu gàddaay bokk na ci fitna yi nga xamante ne tegoon nañ leen ko waa Màkk ba tëj nañ leen ci xunt ba duñu jaayanteeg ñoom duñu jëndanteeg ñoom duñu takk ci ñoom soxna lu mat ñaari at ak metti yu baree bari yoo xam ni daj na ko moom ak i saxaabaam
te Cheikh Bounama radiyallahu anhu loolu amul maanaam fa mu nekkoon noflaay la fa nekkoon ak jàmm amul benn jafe-jafe moo xam moo ko taxaw na génn. beneen bi Cheikh Bounama ñëw ci dëkk boo xamante ne bokkut ak ñoom ak xeet te fa mu demoon ay arab lañ mais ñi bokkut ak ñoom xeet maanaam dafa ñëw nekk étranger ci réew mi mu nekk it gox goo xamante ne ndox amu fa maanaam jamono jooju ndànk amul ndox amul marché amul dara àll rek la te yonent bi alayhi salaatu salaam fa mu dem nit ñaa ngi fa marché nga fa ba ñëwee yenn saxaaba yi dugg nañ ci marché yi di jënd waaw di commerce ak yu mel noonu waaye Cheikh Bounama amul loolu. ba mu ñëwee tamit fekk na fi buur yoo xam ne dañoo mënoon a tooñ ba gis ngeen nañu jëlee woon ay fasam ba la mu ci def ci karaama ba fas yi daal di dellu si. kon gàddaayu Cheikh Bounama bi ñëw bu mu ñëw ci at ya mu am ak melokaan bi néew na nga gis ku def loolu ci taarix bu nekkee it am na sax. sëriñ bi tudd loolu continuer ñëw ci téere wi wax li dox ci diggante Cheikh Bounama ak buur yi nga xamante ne ñoom la fi fekk ci jamono jooju. wax it tamit ci la nga xamante ne moom mooy wilaayaam ak ngëneelam ak ay jikkoom ak i karaamaam ak jamono ji nga xamante ne moom la faatu lépp mu indi ko ci téere bi. Cheikh Bounama 1780 la gane si àddina 1800 ci la dugg ci Sénégal ñëw ndànk Kajoor 1840 ci la wuji boromam subhanahu wa taala. sëriñ bi tijjit beneen buntu daa di wax ci li nga xamante ne moom mooy ay njabootam yu góor ak seeni kaawteef ak seeni dayo ak ku si nekk fa nga nekk. mu ubbiwaat beneen buntu it wax ci doomam yi jigéen ya seen jikko yu baax seen wilaay seeni ngëneel. ginnaaw loolu mu tëjee téere bi ci benn qasida raaya bu Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti bi nga xam ne mu ngi ci doom tontu ci ñenn ñi nga xam ne doom nañu dal ci xeetam te dara warul ko lu dul soxor ak fiiraange. mu bindoon benn qasida tontu leen bokk na ci ñooñu Muxtaar ibnu Buna al Jakani bi nga xam ne boroom xam-xam bu mag la te ñu bare bare xam ko muy borom Ihmiraar. ginnaaw ba mu dalee Cheikh ba Cheikh si Muxtaar rucc xam-xamam bàyyi ko fatihatul kitab mu di ko jullee kooku nañ ci it def waxtaan incha allahu. ba mu ñëwee di tuub si ba la ca xew Cheikh si Muxtaar qasida ba mu wayoon te mu toll ci 35 bayti mu commencé yaa ayyuhal mutaxalli gayri simati aqsir fa laysa wujudul ayni kal athari hada mayadinu kaaduna xalwataha ximaaruka al awaru lmahdulu du duburi. noonu la continuer ci biir qasida bi mu xamale ci moom mooy kan ak fan la bokk ñan ñoo ko meññi ak seen njàmbaar ak seen taxawaay ci lislaam. qasida bi moom la sëriñ bi tëjee téere bi. yàlla nañu yàlla taas seen barke. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.